xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Lancement du parti de président Diomaye Faye lu toll ci ñaar fukki mouvement des Parcelles Assainies dañ nay annoncé ànd goo xam ne war nañoo ànd ak moom ñaari fan rek moo des ngir ñu amal lancement officiel bu futur parti du président Bassirou Diomaye Faye boobee. La coalition Diomaye président des Parcelles Assainies daan nay affiché ce jeudi 23 juillet son soutien ci lu amul benn réserve ci nouvelle formation politique boobee nag mën nañoo wax ni lu toll ci 20 mouvements ak ay responsables locaux yoo xam ñoom ñëpp daan nañu annoncé seen ralliement et appelé une forte mobilisation pour la cérémonie prévue ce samedi au King Fahd Palace. Président la rencontre la directrice adjointe du cabinet de la présidence Fatou Kiné Diakhaté a salué une mobilisation qu'elle qualifiée historique maanaam kon Fatou Kiné Diakhaté ci boobu nag jàpp na ne mobilisation bu historique la. Ce qui se passe aujourd'hui est inédit. Plus de 20 mouvements et partis politiques ñoom ñi ñëpp daan nañuy dajaloo nag pour marquer seen engagement à accompagner le président de la République. Les Parcelles Assainies ñoom ñi nag daan nañu joxe kon laton et tendant la main à tous les autres organisations pour ñu daal di rejoindre dynamique boobee. Selon elle, la commune entend jouer un rôle de premier plan dans la structuration du futur parti présidentiel. ba tey moom mi nag elle a dans ce sens annoncé le lancement prochain d'une campagne de proximité maanaam kon dinañ amal ab campagne de proximité bu yàggul dara mu ni nag dinañ dem kër par kër pour diglu ñi nga xam ne ñoo di askan wi waaye tontu li nga xam ne moo di seen préoccupation. Le président de la République ci boppam nag daal daan nañu woo ngeen jaar de produire ay résultats concrets et c'est sur le terrain que cela se fera maanaam kon mu ngi loolu moom ci terrain ba lañ koy defee. Ab adhésion totale, libre et sans réserve au nom de la coalition Khalil Blondin Diop, membre de la fondateur de coalition Diomaye Président, a procédé à la lecture d'une résolution marquant le ralliement de différentes organisations au futur parti du président Bassirou Diomaye Faye. Le document ci boppam nag daal réaffirmer une adhésion totale, libre et sans réserve à cette future formation politique présente comme instrument devant porter la mise en œuvre de l'agenda Sénégal 2050. mun nag daal ñun ñii li ñu gëm mooy parti bi dina tax ñun ñii ñu daal di kon mën a dem ci lu yàgg loolu ci projet bi nga xam ni mooy projet de transformation systémique du Sénégal et de concrétiser les ambitions de l'agenda Sénégal 2050. Les signataires disant également s'engager à promouvoir les valeurs de souveraineté alimentaire ak li nga xam ni moo di les valeurs de souveraineté nationale, de justice, de transparence et de bonne gouvernance et de patriotisme. ñoom ñi nag daal kon daan nañu am ambition ngir def Parcelles Assainies un territoire exemplaire de mobilisation citoyenne, d'organisation politique et de participation au développement local. Cap sur le lancement 25 juillet, la coalition Diomaye a fait lancer un appel à une mobilisation massive pour la cérémonie officielle de la création du parti prévue le samedi 25 juillet à 15h fële nga xam ni moo di King Fahd Palace. di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.